waaw Bercy moom ñi ngi ci yoon bi xam nga sold out mooy maanaam bu billet amatul loolu baax na ci artiste aussi parce que da koy tax mu gën a préparé wu bon je crois que aussi nit ñi namoon nañ ko comme ñun tamit niñ ko namee yoon wi nag ñi ngi ci parce que am na beaucoup de spectacles yu ñuy joxe un peu partout dans le monde ak fii aussi donc mooy loolu mooy yoonu Bercy bi waaw mu nekk événement boo xamee ni événement bu am importance la te gis naa gars yi ni ñu ko jëlee mu nekk aussi événement boo xamee ni que voilà day wane taaru Afrique surtout taaru Sénégal donc loo xamee ni la que mën na gën a wane la fête africaine solo yu jekk yi nit ñi ci jàmm ak salaam ñëw à l'heure def ko ba mu neex ah